xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Mansour Faye da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey ginnaaw ba mu daan dem ci benn ziar dafa mujjoon a am akub accident ci yoon bi coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mansour Faye tey ginnaaw ba mu jëlee route nationale 2 ngir di doon dem Saint-Louis dëkk bi nga xam ne moom moo fay maire daa amoon akub accident bu jaaroon ci diggante oto bu mu waroon ak benn oto Allo Dakar. accident boobee nu mu demee nag moom mooy que ne oto Allo Dakar bi moom moo doon jéem a dépassé oto bi nga xam ne si la ñoom Mansour Faye ak ñi mu àndaloon daal di nekk ci accident boobee nag daal dinay am ñetti nit yi nga xam ne am nañ ci ay blessures waaye à part loolu kii di Mansour Faye moom gaañuwul gaañu yu tax ñu naan gaañu ci fàttali rek kii di Mansour Faye suba lañ ko daal di convoqué ci haute cour de justice ngir mu daal di dem ci haute cour de justice dem daal di fay layoo jëmale ko ci coow luubalool askan bi nga xam ne moom lañ koy daal di jiñ ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.